ba tey buñ ko nee ci daasu bi wa qaala taala yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqina yàlla nee na yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla na ngeen ragal yàlla te ngeen ànd ak ñi nga xam dañoo dëggu wa qaala aydan xakiyan ala lisaani Moussa alayhi salaam yéen saa sam ba tey wax na di net ci làmmiñu Moussa ne xalaat tabi ala an tuallimani mimmaa ullimta rushdaa ndax du ma la topp yow maanaam yow Xadir nga xamal ma li nga xam ne moom la yàlla xamal ci njub nga xamal ma ko ba tey kon loolu day tetewee ne maam topp jaam bi rek ba tey mën naa nekk si daa nekk ba tey bu fi riwaayati saala Abdullah ibni Mas'ud Abdullah ibni Abbas kon laa bëgg a wax moom moo laaj radiyallaahu anhumaa ñoom ñaar ñëpp yàlla gërëm leen moom moo laaj annabiya sallallaahu alayhi wa sallam yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam laaj na ko ayu julasa ina xayrun xaala man sakarakum laahu ruxyatu wa saada fii ilmikum mantiqahu wa sakarakum fi l axirati amaluhu ba tey maanaam dafa ne ana kan ci ñi ña toogat moo gën yéen saa sam daal di ko wax na ko mooy ki nga xam ne maanaam bu ngeen gisee rek mu fàttali leen yàlla ba da tamit saa bu waxee seen xam-xam dooleeku ba da tamit koo xam ne saa bu jëfee rek seen xel dem ci àllaaxira kooku maanaam ku ci raw moo daan ajo woon ndaw amu ci àdduna ci kilifa bisimilah waaw balaa boo soxla ko mu fara doo ko nag macha allah macha allah radiyallaahu anhumaa ayyuhal aqul karim yow mbokk bi nga xam ne maanaam da ngaa tëdd waalam anna man yuridu an yarifa rabbahu koo xam ne dafa bëgg a xam sëriñam dafa bëgg a xam boromam maa ngi lay xamal ne laa budda an yusaahiba shaykhan aliman naasihan arifan waasilan salihan de waasilan salihan maanaam laa budda mu ànd ak sëriñ boo xam ne sëriñ la boo xam ne maanaam bu xam la nekk ko xam ne ku laay bi nekk ko xam ne aarif la nekk ko xam ne ku xegg ci borom la te nekk ko xam ne saaliw la boobaa ngay mën a xam sa borom dëgg ndax xam sa borom sëriñ boobu boo ànd ak moom dana la xamal sa bopp te bu la xamalee sa bopp nag ci ngay jaaree xam sa borom fu mu féetoo ci kaw bi xam sa borom fu mu féetoo waaw ci asamaan xam sa borom fu mu féetoo ci suuf xam sa borom fu mu féetoo ci xarfu xam sa borom fu mu féetoo ci ndeyjoor xam sa borom fu mu féetoo ci càmmooñ xam sa borom fu mu féetoo ci penku bi fay na ma tuwal la façon wajul laay boobaa lay leer sa bopp bi fa mahabbatu hasa cheikhina fi dalika waxtu yi nga xam ne mu ngi jógee pour maanaam dugg si yoonu tasawuf maanaam bëgg-bëggam ay yëqu sa wirdal muridiin mooy mu jàpp wird daak maanaam murid yi mu dugg si tariqatu murid yi léegi nag ba mu bëggee loolu fekk bu dafa jàngoon maanaam téye Sëñ Tuubaa yëpp xam ko gis mbirum Sëñ Tuubaa jombalaate lool ci ay mbind ak ci ay wax ndax maanaam ku mënut mënoo ko kay ku mënut ci pér yàlla bi moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu mënoo ko radiyallaahu anhu ay baaw sax nag def riyaada wa jaala riyaadata mu def riyaada ci tasawuf wa inda suufiya taxsibul axlaaqi nafsiya bi mulaasamati ibaadaati wa taqalli ali sahawaati maanaam riyaada ci tasawuf ci suufiyanke mooy nga seelal si jikko yi maanaam mboolem jikko yi wàllu bakkan yoo xam ne maanaam dafay xaju ay bànneex ak yooyu yëpp da nga ciy génn ba mu set wecc nag te taxoo jaamu yàlla kese te bàyyi mboolem loo xam ne dafa aju ci wàllu bànneex léegi nag ba mu ko defee mu ay baaw sox def riyaada ba pare fa ay fan faraa fi manaami makaanan xaliyan fil ardi al bayda dégg nga fil aalamil aaxara maanaam ay baaw sox dafa gis ci biir nelawam yàlla wan ko barab boo xam ne barab bu kawe la maanaam suuf si weex tar ñi mel dafay nekk beneen maalam beneen monde bu bokkut ak monde bii su ma ataaw Ahmadul Xadim dikkal ko al-Makki radiyallaahu anhu xise bi yaana yàgg nañ koo nettali nit ñi yàgg nañ koo nettali bokk Cheikh Ahmadou Bamba bu ko dikkalee radiyallaahu anhu fa qaala lahu anta tijaan yi subaa ne ko yow de tijaan nga nag fa saw bii Sëñ Tuubaa dem ak moom xataara ayaa baytan bañ gis aw néeg léegi nag ba fi tilkal bayti a Cheikh Ahmadou Tidiane ba nga xam ne gis nañ néeg boobu noonu Cheikh Ahmadou Tidiane moo fa nekk nag Sharif radiyallaahu anhu léegi nag bañ demee ba ci néeg ba fa qaala Ahmadul Mbàkki yu xutbu samaan yi Sëñ Tuubaa moo doon xutbu samaan jamonoom maanaam mboolem ku fi fekkoon jamono moom moo la yilifoon allazi assa tariqata al muridiyya Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom moo fondement tariqa murid mu ne Sëñ Tuubaa ne Mawlaana Aji Baaw sax udxul fi hasal bayt dugal ci néeg bi de fa fii sayquka dugal ci néeg bi nag sa sëriñ fi la nekk bañ nee ba ci néeg ba sa sëriñ mu ngi fa daqala abuna Abu Bakr Aji Baaw sax dugg fa alfa fii sayqahu a Cheikh Ahmad Tidiane mu fekk fa sëriñ ñoom Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiyallaahu anhu wa qaala lahu Cheikh Ahmadou Tidiane maa qaala Cheikh Ahmad Tidiane wax ko la mu ko war a wax maanaam la mu ko war a wax wa arsalahu ila xalifati mu yebal ko maam ci xalifaam
si xalifa bi nga xam ne waarisi sirrihi moo doonu secret ruuxan wa qalban ci ruux ak ci xol ko kan la Alaaji Omar Ndaw radiyallaahu anhu moom moo doonu Cheikh Amadou Tidiane Sarif mooy xalifaam. Alaaji Omar Ndaw dafa boole nekk xalifa Cheikh ak xalifa yi yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. wa ma salika araada cheikhu an yaqusal wirda min yadi cheikh Alaaji Omar Ndaw maanaam araada cheikhu sottil bool bi araada cheikhu an yaqusal wirda min yadi cheikh Alaaji Omar Ndaw sëriñ bi nag moom mu ngi bëgg mu ay boo sax mu ngi bëgg a jël wirda léegi nag bëgg naa jël wirda ci loxo Alaaji Omar radiyallaahu anhu taaju diin yoona mi nga xam ne moom mooy maanaam mantoog diine maanaam moom mooy mantoog diine moom mooy leeru diine xalifatu rasul ki nga xam ne moom mooy xalifa ak yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu ngi Alaaji Omar wax naa ne xalifa ak Cheikh la xalifa ak yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dégg nga wa qultu fi haadihi al abyaati lati fi xisati lati samaytuha jasbul qulub xës bi nga xam ne maanaam maa ngi ko tuddee jasbul qulub doon ci wéy Alaaji Omar daanu laay net ay bayit dëgg net la demal wa sayqu Omar Ndaw taaju diin siraajuhu wa in kunta taqus wirdahu sirta aliya Cheikh Alaaji Omar Ndaw nag taaju diin moom mooy lampuk diine de moom mooy mantuk diine moom mooy ki nga xam ne moom moo nekk ci kaw donkaas ga siraajuhu moom mooy lampuk diine bi wa in kunta taqus wirdahu sirta aliya bu fekkee nag jàpp nga wirdaam bi da nga nekk koo xam ne ku kawe nga da nga mujj nekk ku kawe sharifun wa xitifun ku tedd la te ku xam ne maanaam sang la karimun wa salihun xam ne maanaam ba tey ku tedd la yaquudu unaasan an yakunu xawaaliya dana moomat ay nit bañ nekk ñoo xam ne maanaam ñu seer lañ dana moomat ay nit yóbbu leen ci boromam subhaanahu wa taala bañ nekk ñu seer bañ ñin ñi mën leen topp ñi moomataate ñoom tamit mu laajo woon nag faridun sabu muhammadun moom nag farid la maanaam mooy ku wéet la ci jamonoom sabuqun jiitu xàkkul la naabiyun ku sell la wa muhammadun yaa ngi dégg de ku maanaam kur làmboo garaatu muhammad la bu ñu ko waxee mooy ko xam ne mooy xutbu muhammad yu ni si boo demee dañuy wax am ñoo xam ne dañuy wax muhammad yu ni mooy ñi nga xam ne ñoom seen xaal séexul na mooy yàlla seen xaal séexul na leneen lu dul yàlla ñooy ñooy muhammad yu ne ak li ci maanaam ak ni ko kii taxarifee nag ni ko kii taxarifee ci futóotu makkee mooy ibn abi atim yi kooku dafay wax garaat bi mais garaat bi pire mooy garaat boobu garaatu xutbaaniya la waaw dégg nga fa ma yetlu ban maqaamu kaana waaniya koo xam ne mu ngi sàkk maanaam maqaam Alaaji Omar daanu dana nekk koo xam ne ku lot lay doo ci li muy sàkk ndax du ci am dara huwal xutbu mahmudun yurabbi muridahu xutbu la boo xam ne maanaam mahmud la moom xutbu la waaye tamit moom de mahmud la mooy kuñ sant la ci kaw ak ci suuf asamaan ak suuf ñëpp ko sant yurabbi muridahu moo tax góor gi daan wax naan boo gisee Omar mbala ko bu dégg ci mbóot doo ko fekk ko ñu naa suut yàlla may na Cheikh Omar dégg nga yurabbi muridahu ilaa an yakuna naasiril haqqi haadiya nga xam ne maanaam dafay yar taalibeem bi ba mu nekk koo xam ne moom taalib day mujj nekk koo xam ne dafay gindiwaat nekk koo xam ne dafay dimbale yàlla ci diinaam ji Abu Murtada Ndaw saahibul hilmi wal huda yusaawi lahu daanin wa man kaana qaasiya Baye Murtada Ndaw nag moom de borom xam-xam la te borom njub la moom nag ki nga jege ak ki nga sëriñu yem ci moom ku ñëw daal mu xam ne yelloo nga li mu yelloo la lay jox moo tax Baye boo sax ñëwee mu xam ne kii moo yelloo mboolem mbiri mu jox ko mboolem mbiri yëpp daal di toog maanaam dénk ko secret yal na yàlla fayal ñu ko moo laaj mën a léegi nag ba góor gi bëggee dem jëli wirde ci baayam ci moo Alaaji Omar daanu fas tax sana waalidayhi suma radiya mu diisoo ak ñaari waajuram ñi d'accord jaabante na fa nag waaye jaabante gi yëpp ñaari waajur dañoo respecté wante moo tax mu jaabante ku demee ci kii ne ko demal sa yaay bu demee ci yaay ji ne ko demal ci baay ji mujj gi su mujj yaay ji moo ko jox 100 francs dañ ñett la yaakaar naa léegi nag ci la demee ci Alaaji Omar daanu fa sahaba ila daar islam maskanil xutbi mu ngi war welo la ñoo xam ne la war welo pi daal la war léegi nag mu dem Daaru Salaam li xusal wirda ngir mu jël wirda wal xutbu nag xaamu fi baabil masjidi yantasirahu maanaam dégg nga xutbu bi mu ngi taxaw ci buntu jàkk ja daka xaar li ana laa alhamu ndax yàlla moo ko ilham
bu fi jaani bi sayidi nekk na ci wàllu sayidi sang bi te mooy Alaaji Ndaw muridun sadiqun benn taay boo xam ne bu dëgg la ñu ko ismuhu Serigne Moot Njaay mooy sëriñam su ma daqala Aboubacar daara salaam fastamara ila daaril murshidi Aboubacar Sadiq xam ne mooy suñu baay mooy suñu sëriñ moom moo dugg Daaru Salaam mu duggee Daaru Salaam nag daal di continuer dem ci kër gi nga xam ne moom mooy kër jëm ci kër Alaaji Ndaw radiyallaahu anhu nga xam ne moom mooy murshid bi fara ahu cheikhu sëriñ bi daal di ko gis mooy Alaaji Ndaw gis ko wa qaala lil muridi fastadrikhu waxtinihi maanaam dab ko nga indil ma ko waxti xam nga faxti la war a fastadrikhu waxti moom mooy amara ji ixti la war a doon léegi nag waxti nii maanaam yaa ngi nii nu ngi xaay yaa ngi yow mu takkalim léegi asaq gi damay ko jël si ay boo sax mooy fastadrikhu waxti nii te nga indil ma ko fa adrakahu mu dab ko ba mu ko waxee mu dab ko maanaam Mamour Ndiaye dab ko fa qaala lahu ma marra fi amril xawsi aljaami fi amril xawsi aljaami maanaam ba pare nag mu wax ko li nga xam ne moo dox ci mbiru Alaaji Ndaw avant muy yegg si la ka la waxoon na ko demal wax kay ne ko moom laay xaar yëpp loolu la ko wax léegi mu ko waxee fa qaala lahu Aboubacar wax murid bi ne ko maa huwa axbarahu bi maji'i ala lan ma ko xamal sama dikk fa la tamahul muridu taalib bi daal di ko mbéj bu métti sax su ma jaa Aboubacar Aboubacar daal di ànd ak moom ilal xutbi ñu ñëw si xutbi bi Aboubacar ànd ak moom ñu ñëw si xutbi bi mooy ñëw si Alaaji Ndaw fa qaala lahu Aboubacar ne ko maa yuri Aboubacar wax ko maa yurid la mu bëgg fa qaala Aboubacar maa yuridu Aboubacar wax ko li mu bëgg fa qaala lahu xutbi bi ne ko wabsit yadak fa ataytukahu maanaam tàllal sa loxo ma jox la ko léegi nag fa qaala Aboubacar ne uridu an atawada Aboubacar ne ko damaa bëgg a jàpp de fa qaala lahu xutbi bi ne ko taharta bi maa il xay bi fa amarahu an yatayammama léegi nag xutbi bi daal di ko wax ne ko Alaaji Ndaw ne ko laab nga ci maawul xay bi léegi nag maanaam dama lay digal nga tiim wa tayammama Aboubacar daal tiim fa ataahu mu jox ko tariqa bi mu jox ko wirde bi waaw léegi nag wa qaala Alaaji Omar Ndaw Tajuddin Alaaji Ndaw daal di wax radiyallaahu anhu wax na ci astafurlah dama tëb de waa kay wa tayammama fa ataahu wirda Tijaani mu jox ko wirda Tijaan fa qaala lahu ba mu ko joxee wirda Tijaan pare mu ne ko anta minal muhammadiin mooy Muhammad gi mu waxoon ne Alaaji Ndaw moom la waaye tey mu wax na ko yow yaa ngi bokk ci Muhammad aw kama xala wala li mu ko wax rek wax na ko daal ay wax junni ko ay junni xam ne ko moom ku mat la kuy nekk nitu yàlla ba mu jeex tàkk wax na ko daal wax yu bëri xaqiqatu tathiiri bi tahqiqi wurudu maa il xayb li siddiq wurudu maa il xayb bi tasdiq ay wandoon nee na xaqiqatu tathiiri bi tahqiq maanaam dëgg-dëgg laabal ci maanaam laabal laabu dëgg maanaam ci nga xam ne moom mooy xaqaa'iq wurudu maa'il xayb li siddiq mooy laab ci maawul xayb bi wurudu maa'il xayb mooy root maawul xayb bi li siddiq ñeel ku dëggu koo xam ne dafa dëggu kooku moom balaa mu laab ci maawul xayb laab dëgg-dëgg mooy laab ci maawul xayb bi laab ci maawul xayb bi mooy root ci ndoxu maawul xayb bi loolu mooy maanaam laab ci maawul xayb bi waaye nag boobaa da nga koy laabalee siddiq gi ki nga xam ne muridu sadiq la siddiq dem ba nga xam ne génn sadiq nekk siddiq léegi nga xam ne dafay meloo dëgg carrément kooku mu mën a laab ci maawul xayb bi te ay baax sax kon kenn la laab ci maawul xayb bi te ay noonu li siddiq la wax dégg nga raja daal di dellu nag abuna ila maskani yi suñu bàyyi daal dellu ci dëkk waayam te mooy caaxosir fa jaala yasidu bi temps bu di rabbihi mu continué di dooli jaamu yàlla am nam doon jaamu yàlla mu yokk ko yaamilu sayqu bil awraad wal askari muy jëflante sëriñam ci ay awraad ak ay sigar sëriñ bi di ko jox sigar di ko jox ay wirde wa ma zalika lam yaqta hurmatu qattu sëriñ bi nag mosu dagg xormaam mosu dagg xormaal Alaaji Baaw mosu dagg xormaal Alaaji Ndaw mu Alaaji Baaw sax mosu dagg xormaal Alaaji Ndaw mukk fa mata jaa amaama cheyqi laa yelisu ila xalfa naasi li tawadduhin wa hurmatin maanaam li tawadduhin wa hurmatin kon li tawadduhin wa hurmatin maanaam sëñ bi nag ni ñu koy gisee noonu moom Alaaji Baaw sax laanu mosul dikk ci kanam Alaaji Ndaw lu dul mu toog ci gannaaw nit ñi bu ñëwee ci gannaaw lay toog wala yasaalu yansuru wajha cheyqihi mosul dañ da xool kanamu sëriñ bi sëñ bi di wax rek mu koy xool li xool nabi sallallahu alayhi wa sallam an nasru ila wajhin alimihi ibadatun yun saa dafa wax ne xool maanaam ci kanamu borom xam-xam loolu jaamu yàlla rawatina borom xam-xam bu mel ni Alaaji Ndaw nga xam ne dafa boole saahir ak baatin wa kasiir min al muhaddisiin yaquluuna bi anna al hadis daxiif lu bëri si jàngalekat hadis dañuy wax ne hadis bi daxiif la laakin yusta'malu bil mustahabaat dañ koy jëfandikoo ci maanaam luñ sopp comme ni ma waxoon sànq wala manduubaat faqat dañ koy jëfandikoo ci maanaam luñ sopp hadis boo xam daxiif dañ koy jëfandikoo ci luñ sopp dégg nga wala alquran dëgëral ko boo dañ koy jëfandikoo ba tey
wa kaana moom nekk na moom ay baaw sax muhibban li sayqi wala xiyaali wala tulaa bihi ay baaw sax dafa nekkoon ko xam ne ku bëggoon aajo wandoo la ku bëggoon ay taalibe aajo wandoo la ku bëggoon njaboot aajo wandoo la ak mboolem tax si aajo wandoo xaayatul hubbi nag laa wax doyo mbëggeel la ko bëggoon fama in ataaw ahadun minhum ilaa waqad akramahu amul kenn ku mos a dikkal moo xam taalibe nga laa yel alama dara bi jàngkat la moo xam doom nga laa yel njaboot gi moo xam moom moo dem si aajo wandoo ñëpp daa leen teral kem laay kattanam waqal alaaja aliou saaxo fii laamiyatil masuur alaaja aliou wax na ci laamiya gi ngi siwee masuura laamiyaam nga mu ne waraba abul mansuuri qutbi li ruuhihi bi xaalin wa himaatin wa sirin sawaaxili abul mansuur nga xam ne moom mi nga xam ne mooy bàyyi mansuur aajo wandoo radiyallaahu anhu nga xam ne mansuur moo jur moo sëñ moo ndaw jàngkat moom moo yar comme lu mu yar nga ne xut bii sama xut bi la yar lu mu yar nag li ruuhi moo yar ruuxu xutb bi moo yar ruuxu aji baaw sax bi xaalin ci tarbiyatul xaal wa himmati ak tarbiyatu wa himmatin ak tarbiyatul himma wa sirrin mu yar ko ba xegg moom ci xadratu sirri yëpp nag sawaaqi ñi dañuy fomp nañ maanaam yar na ko si maanaam xaal fomp xaalam yar ko ba mu nekk ba mu yar xaalu yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam comme lu aajoon na waxoon ci téere ba ne su maxtadal xawmu sawul xirfaani bi xaalihil aali la dar rahmaani xaalu yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam nga koy jox rek loolu mooy yar tarbiyatul xaal mooy da nga koy yar ci xaalam boo ko tarbiyatu itte mooy tarbiyatu xaal mooy da ngay yar nit ki ci xaal bi mooy da nga koy yar ndànk-ndànk da wax ak moom maanaam ci hadiis yonent bi da wax ak moom ci jamono da wax ak moom ci digganteem ak boromam di ko junj ay isaaraat yoo xam ne maanaam lu kawee la maanaam lu kawee xam-xamam la ci noonu ngay nekk moom ba mu sóobu ci ba mu ànd ak itte gi ba itte gi ñëw yaay def ci moom itte gi itte googu nag bu ñëwee nag nga def ko tarbiyatu himma mooy nga jox askar yu bari mu jël ko sigal ko ay fan bu ñëwee nag nga tëj ko ci nekk daal di ko yar si sirru ànd ak moom ci xadratu sirri maanaam dugal ko ci xadratu sirri mu fay daw di daw comme ni ma waxoon sànq maanaam di daw ci xaayatul xobooda ci taqallubun fi hadratin qudsiyatin tuntaqabu loolu boobaa ci lay nekk te loolu ay woon moo ko defoon ay ba sallallahu anhu aqasta tariqal qawmi ba tey aajaali ne ko jàpp nga tariqab gaa yi mooy gaa yi yàlla yi mooy tariqab tijaan za lii nag bi tey mun ci tiim la amee maanaam yaa ngi ko jàppee nag ci tiim bis nin li faaruqin ci ndigal ko xam ne mu ngi jugee ci faaroox li xaqin wa baat li faariq mooy aajo woon mi nga xam ne mooy teqale dëgg ak caaxaan waa kay wa zaaka isharatun lima in mugayyabin wa zaaka isharat lima in mugayyabin loolu nag ishaara la junj la ci maawul xëy bi gi nga xam ne moom la la ba aajo woon xamal ko ne ko da nga laaj ci maawul xëy bi wa anta tahurun min jami rasail yow aaji baa soxla am nga ci mboolem tilim tilim yi ak mboolem salte yi bakkan yi ak mboolem salte ruuxu yëpp kudratu nafsi kudratu ruux yi yëpp maanaam seen nga ci lii nëxal ruux du nëx waaye li koy nëxal maanaam dafa am loo xam ne bakkan bi moo koy xiir ba nga xam ne ruux gi day mujj xiiru nekk ruux gu jëfe dindi gu jëfe defar waaye boobu sax yu yëpp mun na seet na ci affaire mu day ayoon radiyallaahu anhu wa kaana fi dalika xataa sara am mu ay boobu si loolu la nekk di teral sëriñam di teral njabootam di ànd ak sëriñam ci lépp xataa sara allaahu sadro ba yàlla leeral dënnam bi wa fataa qalbu ba yàlla ubbi xolam sumataaw sayqu ijaasatan mu xayratan sëriñam jox ijaasa boo xam ne ijaasa mu xayr la li kamaali aqli ngir matuk xelam waxamali ak ngir matuk jëfam waxat lii ngir mandoom suma yatihi annaas nit ñi di ko dikkal wa yusakkiruhumullah mu leen fàttali yàlla wa yulaqinahum mu leen sa bil askaari wala awraad yi sëñ bi nag commencé di saadi si askar ak wirda wa ma zalika nag yatahabudu rabbahu xam ne loolu yëpp mu ngi jaamu boromam wa yuwaxidu mu koy wétal comme ni mu ko daan wétale kamaa yéen bëq yi wa yet bon sayxoo muy topp sëriñam ila an ataahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla sallam dikkal ko yàq saran laa mën naa man waaye woon nii la ko yore dégg nga maa ahlul badar ba yéen si sallam dikkal ko ak ahlul badar jëmiyaan ilaa Usmaan ibn Affaan boo gisee ñu ne ahlul badar ba pare naan ilaa Usmaan ibn Affaan demutoon waaye am na cëru ko dem ndax li nga teewoon dem ngantu la moo tax dafay am yolu ñi nga xam ñoo dem moo tax bu ñu waxee ne ahlul badar jëmiyaan ilaa Usmaan ibn Affaan maanaam loolu lañ si nam moom Usmaan ibn Affaan kenn du wax demutoon xare badar ci mbarka ñàkkutoon dem si coobareem waaye ci ndigal yu Yàlla sallallahu alayhi wa sallam nekkoon kon moom ak ñi demoon ñoo yem moo tax radiyallaahu anhum yàlla gërëm leen bi en 1970 waaw la gis yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ak waa Badar wa bi zalika ndax gis googu bisu yooyu war a ajjuma net li na ko ci kaset ba sonn dégg nga wa bi zalika tafaqara rijalullahi wa bihi taasama qadrum wa bihi tafaa maqamatuhum lii nag
ci la góor yàlla yëpp di puugaréewu, ci la góor yàlla yëpp di ndamu, ci la góor yàlla yi da rawantee, ci la góor yàlla yi dag yëgati ko seen maqaama da yolleeku da dolleeku. góor yàlla dafa am ñoo xam ne xaalu yonent bi la ñuy gis, xam ñoo xam ne dañuy jenneer yonent bi, am ñoo xam ne dañ koy gis bët ak bët. ay boo soo dem ba gis ko bët ak bët mooy ñu gën a kawe maqaam mooy ñu koy gis bët ak bët, ak ñoo xam ne du teqali ko ak ñoom. waaw ak ñoo gën a kawe maqaam mooy ñi nga xam ne dañ koy gis te du teqali ko ak ñoom. wax ma nag gisu ko xaal du teqali ko yow, waaye maanaam nu mu tudd gisu ko dëgg, waaye gis dëgg nga xam ne du teqali ko ak yow googu mooy gi nga xam ne moo gën a kawe nag. laqad xasawallaahu bi tilka ruxyati li tihaad yi bi taat yi wa sunnati rasul yi. maanaam yàlla jagleel na ko maanaam gis yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam gi mu am noonu. waaye lu tax mu am ko mooy mu ngi amee ci farloom ak topp gi mu topp maanaam yàlla, ak topp gi mu topp sunna yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. yal na yàlla dimbali ñu si bañ mën koo am gis gi mu gisee yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ñu gisee ko noonu sallallahu alayhi wasallam. wate ba tey tamit maanaam lu tax mu am ko li tihaad bi taat yi wa sunnati rasul yi. maanaam farlu gi mu farlu topp yàlla ak sunna yonent sallallahu alayhi wasallam, wate bàyyi cheikh yi ak topp gi mu topp sëriñam, nangul ko léppam, jël léppam jox ko ne baaw sooxa moom deretam ak ñaqam ak xalalam mënatal xayaat yi la wax lépp leenoon Cheikh Omar. maanaam lépp mu jëfee ko pare door ko bind. léegi nag wa bi haza ci lii raaw suyuxul kumal, ci lii nag la ko sëriñ yu mag yi gisee, sëriñ yu mat yi, sëriñ yu ma bëgg a wax ne bañ ko gisee su ma axtu ijaasatan mutlaqatan. léegi nag bañ ko gisee nag jox ijaasatan mutlaq ke seyqi alaaji Muntaxa Ndaw, comme alaaji Muntaxa Ndaw comme jox ijaasa mutlaq kay alaaji moo jox ijaasa mutlaq. léegi nag nga xam ne mooy alxalifatul awal li taifati Omariya, moom mooy xalifa bu njëkk ci hadratu alaaji Omar radiyallaahu anhu. wa Cheikh alaaji Bachir Ndaw mi nga xam ne moom mooy alxalifatu xaaliyan fi hadratu Omariya. alaaji Bachir mi jox na ko ijaasa mutlaq. alaaji Bachir mi nga xam ne léegi moom mooy xalifa ci hadratu alaaji Omar radiyallaahu anhu léegi fi mu toll yàlla gën ko fay yàggal. wa Cheikh Aliou Tall ak Cheikh Aliou Tall nga xam ne sët la Cheikh Amadou Dia sët la Cheikh Omar Fouti Tall hafidu Cheikh Omar Fouti Tall nga xam ne sët la Cheikh Omar Fouti Tall, moom tamit jox na ay boo soxla jaasal mutlaq radiyallaahu anhu moom alaaji Aliou alxalifa. wa qaala alaaji Aliou alxalifata kenn an ru'yatu Cheikh li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. ay Aliou nettali na alxalifa nettali na ne maanaam alaaji boo soxla gis na yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam heure bu mu ko gis wax na ko mooy ra'ayta rasulullahi sirran wa jahratan qubayla wiladati maramu kawamili raayta li ahli badri kaana jamaatan maal Mustafa turan bi dooni salaasili. yow de yaa gis yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ci lu feeñ ak lu nëbb, gis nga ko xaal bi, gis nga ko jëmm ji, gis nga ko maanaam nan meloon, gis nga ko xaalam. léegi nag loolu nag ba muy am nag njëkk may judd la, waaye diggante ak ba mu juddoo dafa am lu tuddee tasxiiru taqrib moo am fii. parce que diggante boobu dañuy wax ne du ëpp ñetti at wala du mat ñetti at. maraamu kawaamili lii nag gis gi mooy sàkkuteefu mboolem ñu man ñi di lañuy sàkku mooy gis yàlla, gis yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. raayat li ahli badri kaana jamaatan, yaa gis tamit waa ahli badri ñëpp ñu nekk mboolem maal Mustafa turan ànd ak yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam mu doon su lu ngay ray dañ loo wala ngay rëngi maanaam da ngaa toog fi nga toog ñu fekk ci la ñoom ñëpp ñu ñëw fekk ci la radiyallaahu anhum radiyallaahu anhu ñu waa ahli badr sallallahu alayhi wasallam moom yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. dégg nga wa man salika tamanna an yabniya al masjid al jamia fa jaala yad'u rabbahu fastajaba lahu du'aahu. moom nag maanaam ci lii nii gannaaw ba loolu passé yëpp ma wax bañ passé ba pare ci la mbébétee nag tabax jaamia tabax jàkka joo xam ne maam jumaa, parce que boo dëkk bi am na jàkk waaye jumaa la bëgg tabax. fa jaala yad'u rabbahu fastajaba lahu du'aahu, mu commencé na dañ ñaan boromam loolu yàlla nangul ko. léegi nag sami'tu min lisaani xam mi bàyyi ndaaye dégg naa sama lamiñu bàyyi ndaaye rakk si ay baaw sax ñu ñaan ñoo bokk nday ak bàyyi ndaaye sax ab xaawulaaw fii naa li axwaa min kasirati yàlla desal ka fi. waaye nag fi mu toll ñu war a wax mooy yàlla yërëm ko ndax yàlla def na li gën ci moom, yàlla jéggal ko. yaqulu muy wax ne inna cheikha daa rabbahu an yabniyal masjidal jaami fi mawaadihil jinni. sëriñ bi nag dafa ñaanoon yàlla tabax ak jàkka ak jumaa kon ci barab boo xam ne barabu jinne yi la, jinne yaa fa dëkkoon. wa stajaaba llaahu du'aahu, yàlla nangu ñaanam bi. léegi fa xaraja fi ba'di ayyaam min daari ilal masjid. léegi nag mu génn jugee këram jëm ca jàkk ja. léegi nag ilal masjid alxatiix jëm si jàkk ji njëkk ja. ba mu génnee jëm si jàkk njëkk ja fa laqiyahu ra'iisul jinni. léegi nag ra'iisul jinni daal dajeeg moom
fa qaala lahu istajaaba llaahu du'aa ak yàlla nangoon sa ñaan gi sa nantaqilu min ila mawatinin uxra danañ jugee fi nag dem ci yeneen barab aw kama qaala rek wala lam ko wax su ma banal jaami'a la si tamannaaw bi xam 1999 léegi nag ci la commencé nag moom Alaaji Ba Soxla radiyallaahu anhu ba tabax jàkk ji nga xam ne moom la tam da mbëbetoon yàlla may ko mu commencé ko rëdd ko 1999 liggéey ko ba 2002 mu door ko sanc wa fi baadi ayaami lenn ci fañ tamit laqaa sayxu fi daar islam lenn ci bis yi mu Alaaji Ba Soxla fekk ñeen sëriñam di ko siyaare Alaaji Omar radiyallaahu anhu daaru salaam wa qaala sayxu baxdal yawmi yanbaqi alayka an tulaqina man yasaluka an aqdi tariqati atijaniya wa turabbihi wa tuxtihi ma sita min al askari wal awraadi wal asrar maanaam rajo moom dafa moom ba muy jaar ay Ba Soxla da ko jaasal te joxu ko téye joxu ko dara joxu ko këyit dafa ne ko léegi gannaaw tey nag maa ngi lay xamal ne la may naa la ndigal yéy na ci yow nag képp koo xam ne laaj na la tariqa tijaan bii ñu nekk nga jox ko bu la neexee nga tarbiyoo ko bu la neexee nga jox ko lu la neex ci askari ak awraadi ak asraari waaye nag li tënkoon na ko ci ay muqaddam yooyu léegi nag sami'tu min hikaayati alaaji Samsidine dégg naa si net alaaji Samsidine anna cheikha alaaji Omar Ndaw dama alima anna cheikha wasala fi hadrati rabbihi alaaji Omar Ndaw daal moom xamee ne ay Ba Soxla mii xegg na nag ci hadraay boromam léegi nag lam ko doon toppee matal na ko arsala ibnahu Mouhamad Mansour walid alaaji Moodu Ndaw al muqanni al mashhur fi hadrati al Omariya mooy jàngkat bi nga xam ne dañ ko suwee ci hadraay alaaji Omar Ndaw radiyallaahu anhu muy nga xam ne mooy jàngkat bi fi daa ko jàng ci jamono bi ñu toll nii te mooy mag moo fi mag tamit moom bàyyam di alaaji Mansour moom la alaaji Omar Ndaw yónni woon pour mu jox alaaji Ba Soxla jaasaan bi lii alaaji Jomba tamit dégg bàyyi Jomba dégg naa mu net da ko yal na yàlla yàggal ka fi wa qaala lahu fasab ila caaxu siir demal caaxu siir wa qul li Seex alaaji Baabu Saaxo in anna abbi qad kataba ijaasataka wa huwa yantasiruka li yuxtikaha ngir mu jox la ko am ñu ne tamit nag maanaam su ma jum diggaanaa net li ne moom moo ko indi ba fa Alaaji Ba Soxla nekk mu jox ko moom moo ko jox Alaaji Ba Soxla fi mu nekk moom Alaaji Mansour nekk boobu dégg naa ko dégg nga Alaaji Mansour ñëw jug bàyyam jox na ko loolu na ko ne boo demee nga wax Alaaji Ba Soxla bind naa ko lettre ba pare wala ñaari histoire yi ba tey bu la neexee jàpp ko mooy bind naa ko lettre ba pare na ko jël si wala mu jox ko këyit bi ne ko boo demee nga jox Alaaji Ba Soxla ne ko man maa ko jox léegi nag Alaaji Mansour dem fekk Alaaji Ba Soxla demoon xew Kësaader mu fekk ko foofu ne ko sama bàyyi moo ma yebal ci yow nangam ak nangam la ma jox mu ngi nii ñu ne de dafa ànd ak moom da ko wax pare nag sama bàyyi soxla na la ne dalaa bëgg a jox si jaasa ba mu pare mu ànd ak moom dem moo tax fa saaba illay Alaaji Ba Soxla dem ci moom wa qaala lahu maa qaala abuhu mu wax Alaaji Mansour dem si Alaaji Ba Soxla bëgg wax Alaaji Mansour moo dem si Alaaji Ba Soxla wax ko lu bàyyi Alaaji Omar Ndaw wax wa zalika la amu yuwaafiqu am 1967 at moom nag mu ngi tombé atam 1967 léegi 1967 lañ ko jaasal 68 69 70 Alaaji Ba Soxla daal di gis fatul daal di am fatul akbar daal di gis nag yéen yàlla moom waa Badar ak ñëpp nag wa sa askuru laka min hajjihi qalilan danaa la wax tuuti si ajam bi nag wa hajja cheikhuna bi am 1973 1971 am na ñu wax loolu am waaye nag 1970 moom net na ko si kasam ne 1970 la gis yéen yàlla moom 71 72 73 mu dem Màkk dégg nga 1973 mu dem Màkk le ziyaarati rasul sallallahu alayhi wa sallam 1973 mu dem Màkk wa fi hajji ajaa'ibun wa irtifaa'un wa siyaadatu umuurihi maanaam moom ci ay Ba Soxla daanu hajam gi nag dafa am ay kéemaan te tamit ci la amee yëkkatiku gu kawe ci la amee tamit ay dooleeku mbir yu bëree bëri mbiram du dooleeku mbiram du jëm kaw rek boo fii ci aj googu daxaa la ñaani rek boo di ko limaa naalewu lépp lu mu am gannaaw ba mu demee Màkk ba ñëw mu ngi ko ñaan si ajam ga lépp lu mu am si dundam gi balaa moo génn àdduna ñaan na ko si ajam ak lépp loo xam ne maanaam njabootam gi bëggal na leen ko ñaan na ko si ajam gi wala sakka bi anna hajjun maqbulun kon nag day amu sikki sàkka ne aj gu nangu la ndax aj gu nangu bu mu lay nangu ay ñaan li annahu laqiya fi alaamatin ma lam yaxrifa ila qalil min annaas dajee naag moom dajee nag aj gi nag am na ci loo xam ne maanaam dajee naag ay mandarga yu bëri yoo xam ne kenn xamu ko lu dul ay nit ñu ñëw ñoo ko xam te moom moo leen ko fasin alaama tadlu ala qubuli hajji te alaama yooyu boo ko laajtee da nga xam ne xajam gi dafa nangu allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam